waaw Omar Cisse daa mel ni yaa ngi ci dugub ci tey de. waaw gisoo ko. tey moom yaa ngi dajale dugub. tey maa ngi dajale dugub bi. suñu gune dëkk yi nga xam ne nii yàlla leen baaxal. yii ay tool yu njëggal la maa ngi ko bàyyi Ngaye Moussa Gueye. yàlla def na booy ne dañ may dimbale. pour ñëw ñu jël oto bi ñu roñ ko quoi. dëgg la. alhamdulilah waaye nag. focus. 150 député. incha allah comme li ma la waxoon rek. keroog ñu ngi ci mboq ma. tey ñu ngi ci dugub bi. incha allah booy yaa ngi nii. vraiment oto baa ngi nii. waaw lii moom nit na ne vrai pétrole nga te muy bir na ne vrai cultivateur nga. waaw kon yow Sonko ak Diomaye. duñ la mas a fàtte yow Omar Cisse. ak duñ fàtte ñu mel ni yow ndaw ñi. waaw nit. as gor. yàlla mënee la lépp. doo tàllal loxo di ñaan. dëgg la. liggéey. dëgg la. lu la ciy fekk la. dëgg la. ñun loolu rek lañ ko. dëgg la wér na. waaw ñun waa Kër Jibel dëgg la. waaw wér na. boo yaa ngi nii. waaw oto baa ngi nii. dëgg la. sarse rek yóbbu. dëgg la waaye nit ne ne booy ñu am courage lañ macha allah. waaw xam nga Kër Jibel ñu am yéene lool. Kër Jibel suñu. yàlla dimbali nañu benn bopp la. dëgg la mooy capitaine Ñombaato noonu la mën a demee. capital Ñombaato. waaw benn bopp la kenn du ko xar ñaar. dëgg la lu waay jàpp rek. bu ñu xamee ne ëpp na lool rek. waaw ñëppay def satandoor pour mu oyof. c'est la famille. la famille. waaw c'est la famille. ala accu gaa yaa ngi doon ci kaw. waaw kooku jili kooku la ñuy wax jili Mbacke. waaw mbaxal piw. waaw gaa yaa ngi doon Ousmane Gueye rafet na.